asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ànd taxawu ñu wéré di te yàlla tax maa ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen jëmm ji nga xamante ni moo yëkkati lu tolloog 250 euros wooma ma dem ba ci kër yaayam mu jox ma boole maak yaayam daal di may jox 250 euros dara taxul mu def ko nag lu dul liggéey bu rafet bi nga xamante ni association ànd taxawu ñu wéré di ñu ngi koy def ci jamono jiile mu nekk liggéey bu am solo may sàkku ci kenn ku nekk ci ànd taxawu ñu wéré di mu ñaanal sunu yaay jooju nga xamante ni buggul sax ku ko xam li mu def nee na ma bugguma ku ma xam waaye may sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko te yàlla rek tax 200 euros la 20 euros 40 euros 60 euros 80 100 120 140 160 180 200 210 220 230 240 250 euros ki nga xamante ni moo def nii maa ngi sàkku ci ànd taxawu ñu wéré di ngeen ñaanal ko te yàlla tax bokkul ci groupe bi nekkul ci groupe bi waaye mel na ni bokk na ci ndax def gii mu def 150 euros yii mu 250 euros yi nga xamante ni teg na ko ci loxo Pape Niang da koy yëkkatiwaat teg ko ci loxo Matar Faye ngir xam ni kat liggéeyub yàlla bii lépp lu ciy baax ca la ñu ne waaye lépp loo xamante ni lu koy yàq la duñ ci mës a nekk di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu fi ñu sunu borom teg ci jub ak dëggu yàlla nañ ci suñu borom continuer te yàlla rek tax bépp dërëm boo xamante ne jëm na ci ànd taxawu ñu wéré di mu bëri mu néew daañu ko indi ba ci ànd taxawu ñu wéré di bu dee ki ko def ci groupe bi la nekk daañu ko def nii bu fekkente ne ku ko def it nekkul ci groupe bi daañu ko def nii te ni mu nekkulee ci groupe bi sax moo tax ñu def ko nii won leen ni ko kat ki leen ko ki ko def moom la ak man ak yàlla waaye man la ak yéen te yàlla rek tax ndax su ma leen ko wonul fii tamit ëllëg yomal xiyam bala maa jéggi sama siraat wax dëgg yàlla dinaa ko fay te bëgguma benn gàkk taq ci sama jëmm ji kon ànd taxawu ñu wéré di maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal sunu yaaju tedd jile yàlla na ko yàlla fay mook ak njabootam ak yaayam ak ay seen waa kër ak dëkkandoom ku ko yaakaar ak kum yaakaar te yàlla rek tax maa ngi sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ko te yàlla rek tax Baye Pape Niang président association taxawu ñu wéré di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf